Jammji Info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji Info point net. ñu wax rek ci relation parce que yaakaar naa ni sama cadre mi ngi may signaler sama temps Omar sama temps jeex na dafa am ñaari question yoo xamante il faut ma laaj ko ndax gannaaw moom dafay def li nga xamante ni moom moo di social. mu nekk loo xam ne lu am solo la loo xamante ni tamit jafe na def ndax social boo koy def aussi da ngay dégg yenn kàddu yoo xamante ni des fois dañ ko ci wax xaalis la ci ut ak yi ni mel waaye moom dafay yëkkati ci ay koppar boppam di ko dugal ci li nga xamante ni loolu lay def muy social. laata social bi dama bëgg rek nga wax ma sa relation ak ki nga xam ne moom moo di Ajara tamit nekkoon wujju peccox ga gannaaw bi ngeen doon bokk tamit liggéey bi. yéen ñaar seen relation naka la demee. man ak Ajara loolu de ñu ma koy laaj bëri na loolu waaye waa Ajara de yàlla dafa def mu nekk jigéen ju baax ay waajuram tamit nekk ñu baax balaa série bi lañu xamante woon yàlla def ñu tase ci série mu nekkoon belle-mère mu nekkoon sama sœur fii mu ñëw nekk sama jabaru mag ñu déggoo loolu nag may dem seen kër mu fiy ñëw ci liggéeyam tamit ma ko siy jàppale yenn saa it mu may xelal ci lu ma war a def lu bari nekk nañ ay nit yu nga xamante ne kenn mënul dox suñu diggante. waaw complicité bi am foofu moom macha allah wax dëgg yàlla. mais est-ce que amul beneen loo xamante ni moo lalu ci suuf relation amoureuse parce que tamit nit yi dañ koy poser question yéen ñaar seen complice dafa doy waar est-ce que amoo leen li may wax amoureux rek ngay ree. dafa mel ni li may laaj dëgg la de Omar. dëgg la yéen ñaar amoo leen relation amoureuse. Ajara de Ajara loolu ma gars yi di waxale xam naa dañoo bëgg ma jël ko soxna rek. mais sa xel a ngi ci. Man de sama xel ci ñim nekk. mooy jigéen ju baax. Ajara jigéen bu baax la de. waaw jigéen ju baax la waaye xam naa ne bis bu yàlla tuddee mu war a nekk sama soxna it mën na ko nekk. mën naa nekk sa soxna. yaa xam nga yàlla moom kenn xamul lu muy def. waaw loolu dëgg la. d'accord muy la am solo yaakaar naa ni junju ba doy na borom xelaan comme ni mu ko waxee ñaan na yàlla xëy na su nekkee jigéen bu baax mu nekk soxnaam junju doy na borom xel kon xëy na ñoo leeral foofu ñu daal di koy tëjee rek li nga xamante ni moom moo di li nga xamante ni yaa ngi koy def aussi muy social bi muy lu am solo ginnaaw ni ma ko waxee sànq mu nekk loo xamante ni aussi tamit lu metti la parce que boo koy def tamit lu nekk di nga ko ci dégg. dafay jël fond boppam di ko def ci social bi est-ce que mën nañoo xam lan nga dund wala lan nga gis loo xamante ni nit dund na ko ci lu metti ba tax nga opté ngir di def social. social bi nag wax dëgg yàlla dama ciy sant sama sëriñ Moussa Nawel. ñu koy ziar bu wér. ndax damay gis ndimbal li muy def ci kaw suuf. damay gis ni muy doxee ci liggéeyam. ba jamonoy tey mu nekk ci wetu sëñ Mountakha yal na borom bi yokk leeram te bàyyi ko fi suñu kanam mu puus ma ci loolu nag wax dëgg yàlla te man it ma nekk ci milieu bu nga xamante ni mooy Jurbel bi ma jóge ak ñi nga xamante ni maa ngi leen di fréquenter fii ndax fi ma dëkkoon mooy Sicap Liberté 2 dafa amoon benn daara bu nekk foofu ma màggandoo fa ak ay boy ma doon gis seen façon dund man ma doon toog di lekk di añ di ndékki di reer tey ñoom bu ñu ndékkee duñu añ loolu doon ma metti loolu ba jaral ma may toog di bañ a añi suñu kër ndax dama naan comme que ñi añuñu rek man tey du ma añ ndax mënuma jël suñu añu kër ñëw di leen ko jox moo tax mu ma doon jaral may toog ba ma yàlla demee ba dimbali ma jox ma kàttan may mën a amal sama bopp lépp lu ma am bu dee ci ñetti nit la xaj ma xaaj ko pour ñetti nit ñun ñëpp ñu bokk ko. social mooy lu nga xamante ni tey jii nii suñu borom sax dafa social. ndax da ngay xëy yoroo dara wala nga yor fukki dërëm séddoo kook sa morom juróom. nga toog ba guddi xewal ñëw loolu suñu borom moo la ko jox donc social metti na waaye coono bànneex la parce que man. mbégte bi may am si bu may yëkkati dara di ko jox suma moromu góor wala ay doomu aadama musuma ko am fenn. waaw. waaye tàllal nga loxo yi tamit ngir koo xamante ni pare na pour jàppale la tamit ci li ngay liggéey. waaw yàlla dafa def nag boole na ma ak ay nit yu nga xamante ni muy sama benn xarit Babacar Badji ñu naan ko Junior. moom mooy auteuru Arrêt Mère Thiaba moo koy bind.
waa daayira bi di ëxlu Zikrullah fii ci parcelle unité 19 ak suma benn xarit bu nekk Italie entre Italie Dakar ñu naan ko El Diop Alex Diop ñoom ñi ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax. am solo waaw. jërëjëf Thialis ma lay sant di la gërëm vraiment amoon mbégte toog ak yow comme ni ma koy waxee à chaque fois rek émission Adja avec damay dem seeti koo xamante ni ràññee nañ ko ca la muy liggéey ma toog ak moom sekk ak moom waxtaan tey ma indiloo leen Thialis Ibou amoon mbégte ak bànneex bokk ak yow jotaay ma bàyyi la rek nga sant gërëm tàggu aussi fan si nga xamante ni ñoom ñoo lay béggee yaakaar naa ni fierté lay doon ñu gis la ci Jàmm Ji Info ma bàyyi la nga tàggu leen sant gërëm. waaw maa ngi gërëm ñëpp di kontaan ci sumay fans aussi parce que taxawu nañ ma trop. liggéey bu mu monti am numéro bu ne may woo naan ma jàppal ci lii wala ndax am nga Wave wala ndax am nga Orange Money. di santaat suma Serigne Moussa Nawel ak waa ëxlu bi. ëxlu Zikrullah di gërëm Alex Diop ñoom Babacar Badji Junior. ak mboolem jullit daal. maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp di rafetlu waa Jàmm Ji Info. parce que lii dafa neex fekk la ba sa kër. di la jox opportunité boo waxee ci li nga nekk. dafa neex donc waa Jàmm Ji Info yàlla na liggéey bi gën a jëm kanam. amiin yaa rabbi jërëjëf. merci beaucoup Thierno ñu sant la gërëm la Thierno Thialis Ibou man ñett yëpp laay boole wax ko ndax fépp rek acteur la fa te mën na ci li nga xamante ni loolu la ciy def loolee tax nag ma taamu ñetti tur yooyu di ko tudd ma sant la gërëm la di la jaajëfal bu baax a baax ndax yow tamit yaa ngi ci sa ay yitte comme ni ma ko waxee woon sànq waaye danga ñoo rek nangul interview kon nag dañ la ciy sant rek gërëm la di la ñaanal yàlla suñu borom gën la fee bàyyi nga gën a mën a doxal nag social bi nga xamante ni opté nga ko ngir def ko ci noonu laay santé gërëm abonné yu Jàmm Ji Info rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi xel Adji avec di sant gërëm Omar sama cadreur di sant gërëm boutique sopp na bi moom mooy Seck Ndaanaan tey moom moo jaax ci t-shirt bi di leen jox rendez-vous à très bientôt ci beneen ndaanaan bu may dalal et merci beaucoup. mbokki Sénégal mbokki Afrique ana li waral coow li leen rek la parfum déodorant Narcos mi nga xam ni su ko gisatu rek tàggoog sa sago ndax ay xeeti baax-baaxam rek ku ko weddi laajal la charmante dame Adji mi nga xamante ni Narcos déodorant la tàmmu ci biir xolam ndax odeur bu neex bi muy yëg ndekete daal Narcos mooy secret ba tax na seen parfum déodorant Narcos bu mu jeexee ci marché bi le PDG Youssou Mbow di doomu Sénégal ne loolu dootul amati di ku nangoo liggéey taalibe akkan dem ba Turquie indi leen seen bëgg waaw di parfum déodorant Narcos pour homme pour femme ngir wàccaayu màggal gi ak gàmmu gi yéen grossiste yi seen jaaxle jeex na adresse bi moo ngi nekk siège bi fii ci Dakar Golf Sud jokkoo leen ak le PDG Youssou Mbow ci 77 464 62 45 li ci gën a neexati nag mooy fépp foo leen nekk ci biir Sénégal dinañ leen defal li nga xamante ni moo di livraison seen parfum déodorant Narcos waay parfum yi bëri na ci marché bi de waaye képp ku ñam parfum déodorant Narcos xam ne rek moom rek kay waaja le PDG Youssou Mbow mooy ànd rek di ñaanal xalif général des Mourides Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem kilifa yi dina yi nekk ci diwaan réewum Sénégal. Jàmm Ji Info .net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm Ji Info .net